yëgal ni man dama bëgg ngeen xam ni man patriote laa. dama bëgg ngeen déglu ma. dama ne man Soxna Aida man patriote laa. ana patriote yi na riir. dama ne ana patriote yi. Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay mais Sénégal metti na quoi Soxna Aida nee na moom patriote la ñu bëri bëgg ko def problème ñii di ci polémique mais jarul polémique am na droit nekk patriote parce que sénégalais la comme sénégalais yëpp am na droit far fu ko neex. Naby Vision. bu ñu demee tey ba mën a nangul sëriñ si fi nekk ñu doon ay patriote sëriñ si nga xam ne bi ñuy rey xale yi ñu ngi fi woon toog waxuñu ànd ak Macky Sall su fekkee ñooñu lañ mën a nangul tey seenu patriote ba dem di leen seeti kon Aida Diallo bu ko neexee tey mu taxaw ne patriote la moom tamit bi ñuy rey démb xale yi mu ngi fi woon ne pat toog noppi jàpp njàmburam sauf que ne moom kenn mësu ko gis mu ànd ak Macky Sall kenn mësu ko gis mu tagg Macky Sall donc moom bu taxawee tey ne moom patriote la mais où est le problème pourtant de suñu njiit yi ñu ngi seeti ay sëriñ yoo xam ne bi Macky Sall di rey xale yu démb ñoom ñu ngi fi woon toog ba pare di ko ñaanal donc tey Aida mii su nekkee patriote warul metti kenn bàyyi leen jàmbur mu doon patriote am na ci droit am na ci droit su Mbaye Péex mënee doon tey patriote Mame Gor Diazaka mën a doon tey patriote mënu leen tere Aida Diallo mu nekk patriote Soxna Aida nekkal patriote ba mu neex la doxalal patriote bi kenn moomu ko ñëpp xaj nañ ci ku bëgg Seydina Ousmane Sonko bu la neexee nekk patriote mais où est le problème mais am na ci droit bienvenue Soxna Aida ñu yendoog jàmm. bonjour comment vous allez yéen a ngi si jàmm alhamdulilah ma ne ko gisoo leen ko man mi maa ko gis ajaratu Aida Diallo bu baax mi nee naa patriote la ma am loolu la wax de moo ko wax de nee naa patriote la nee naa patriote la ma ne ko patriote yi divisé wooti nañu def deux parties ci cas bii nii ñeneen ñaa ngi ko lalal tapis rouge ba naan ko axlan wa saxlan marhaban bikum béewu nii du ay caaxaan naan ko xuusal ñëw ñaajal jàll ñeneen ñi naan ko ku sañoon xëy rek sa sëriñ def déclaration bu mel ni ñeneen ña ca des nag ñu ngay siis ñu nga naan ndax dalay neex nga toog ba mu neex la nga xëy naan patriote la waaye li si mën di am ajaratu Aida Diallo dama lay wax ne la ñi la lalal noonu tapis rouge naan la béefu nii man dama lay expliquer benn détail bu ndaw rek pour nga bàyyi ko xel maanaam étude ak déontologie wu parti bi rek laa lay expliquer je n'ai rien contre elle toi contre ma la mais dama laa bëgg a xamal ne fii nag kenn du fi xotti ndigal parti bi xotti ndigal pas de xotti ndigal y a pas de xotti ndigal ici si tu as xotti au ndigal fii nii billaahi ñi nga xam ne ñoo la lalal tapis rouge bi billaahi ñooy soppi tapis rouge bi yatu jaan di la ko dóore waa patriote yi man xam naa la damay parler c'est parler à connaissance de cause dama lay wax li ma xam si ñoom seeni jikko maanaam ñi naan la bienvenue bés bu la sëñ bi digalee nga bañ a def lim la digal mu tere la nga bañ a bàyyi boo xottee ndigalu sëñ bi ma ne ko sëñ bi Seydina Ousmane Sall boo xottee ndigalam ajaratu Aida ma ne ko parti bi man dama lay expliquer rek étude ak déontologie wu parti bi laa lay expliquer xam nga li ma la wax parce que man damaa tëddee njaaxaanaay ndey ji seex laa nii wii nii non maa raw président Macky Sall jamono yi patriote yi nii laa tëddee ci seen biir ñu ne non comprendre naa leen ñu ne wii comprendre naa leen bu pare tamit dafa mel ni danga ne dangaa dundoon injustice jaar ci biir injustice ma ne ko injustice ma ne ko ci injustice su ma jéemul de faye naa ci wéyu nag wéyu béy non wéyu béy dafa ndaw wéyu nag faye naa ci wéyu nag de ñu ne xaritu l'ex ministre de l'intérieur woon ki fi yoroon intérieur biir réew mi sécurité réew mi biir réew ma ne ko ci Aly Ngouille Ndiaye ma ne ko doon nañ la fi jiñ naan xaritoon nga de mooy jamono yooyu fi yëngu-yëngu yi amee ci jamono yooyu fi yëngu-yëngu yi amee maanaam wàllum digal gi ak toppal fee ak toppal ci kaw kii ma ne ko jamono yooyu ma ne ko ci jamono yooyu farawat naa ko si béykat yi xaritu kii ma ne ko ci Aly Ngouille Ndiaye nga woon xaritam caa na mi de Aly Ngouille Ndiaye la tax nga doon def la saaf ma ne ko ci beefu nii kon ma ne ko beefu nii kon. waaye ma ne ay waaye ndaw Samba Sénégal daal moo neex léegi daal Soxna Aida daal amul droit toog daal wax ne man patriote laa loolu dañ koy dara ci Sénégal Soxna Aida Saliou yow laa àndal tey yow laa àndal suba barki Serigne Saliou ñu bëgg Serigne Saliou dañoo diñ
ñi bëgg Serigne Saliou dañoo diñ dama ne réew mii di Sénégal Serigne Saliou Mbacké moo ne woon Pastef foo koy defar Pastef Serigne Saliou woo ko waxoon dem leen ngeen gëstu archive yi Serigne Saliou yi ngeen xool kon soxna Aida bu taxawee tey ne man patriote laa dama ne patriote yi dañoo war a jóg sant ko ci gërëm ko ci ndax réew mii di Sénégal ku dul patriote man defaree naa ne yàq nga ko fii Seydina Ousmane Sonko moo fi nekk bëgg da ngay bëgg par force waaw soxna Aida ñun yow la ñu àndal tey yow la ñu àndal ëllëg barki Serigne Bamba yaa ngi doog a wane sëg dëggute Naby Vision daan nga ko wane sax waaye tey nga ko gën a fësal barki alxuraadu karim sagal nga patriote yëpp sigil nga patriote yëpp ndax yow bi ngay wax ne man patriote laa da nga wax sax li fi jot a jaar ci ginnaaw li nga xamante mooy sa liberté ñu xañ la ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon tey boo taxawee ne man patriote laa parce que da ngaa gis réew mi muy dox moo tax nga ne man patriote laa dama ne gars yi ku bëgg soxna Aida Saliou bindal ma ci commentaire yi jërëjëfati soxna Aida Saliou waaye ma ne bindal leen ma ci commentaire yi jërëjëfati soxna Aida Saliou patriote yi xanaa mbégte mi yëguñu ko ma ne soxna Aida lu la neex waxal yow patriote nga ñun ay patriote lañ boo nee yow patriote nga da nga koo war a wax fii nag Sénégal la kenn moomuñu réew mi dama ne Sonko dina fi maxe wala déggoo leen ma soxna Aida jërëjëf waaye bindal leen ma soxna Aida Saliou jërëjëf Serigne Saliou Mbacké jërëjëf bindal leen ma ko ci commentaire yi loolu laa bëgg a dégg Serigne Saliou Mbacké jërëjëf soxna Aida Saliou jërëjëf Cheikh Béthio Thioune yàlla na yàlla yokki leeram te tas ci barkeem barke rasulillahi waaye yaa baax waaye soxna Aida waaye jërëjëf waay. man li ma jaaxal mooy comme si ko luñ takkoon nii ma jékki-jékki rek tekki ko quoi dañ ma xañoon samay liberté lan mooy liberté kan lañ xañoon fii liberté kan yow buñ lay xañ liberté fenn dong la xel yi dem muy Tuubaa gi nga bëgg a jënd say nag ak say mbiri àdduna di ko fa wane te li coow li bari Tuubaa ci kenn lañ bootoo muy Serigne Mountakha Mbacké balay sax bu ne weex na ñu ne tar bu ne njulli ñu ne kukk Tuubaa ak li ko wër fu mu bëggut nit traversé doo fa traversé ndax maamam moo ko xeexoon moom la waykat ba naan noobul ba engagé ba xeex ca guerre ba niroowut ak civil korop payor ba wa man yu haaju sabilillahi mbóot maa ko yóbbu foofa doon na laay déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba réyal demam ka taarix ba ama jëy sa sin mooy at ma moo di lelu Serigne Bassirou mbég ma sa jëf li muy bari du safe dara ndax ñàkk tënku ci ndigal ay dañ ma xañoon sama liberté kan moo la ko xañ lenn kese la muy balay sa dafa wax guddi wax bëccëg wax ci kaw wax ci suuf nga bëgg a wane sa bopp nga jàpp ne lii fi nekk lu bees war na mën a tax tey ñu may la benn liberté ngay dem ay ngaabo déedéet la woon ba léegi mi ngi foofu barki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu la neexee nag nga waxee lu la neex man mbir mi jëlee moo ko sax ay politique ak ay sédat dëkk pour man affaire bi dafa am fu mu jëm tout droit. Naby Vision. chaque jour yaa ngi bëgg a wane sa bopp di jël ay millions wala di jël ay mais benn murit gisu ko benn murit chaque jour di gis chaque àjjuma day def lii benn murit gisu ko li ko waral mooy ñàkk tënku ci ndigal yàlla nañ yàlla musal ci ñàkk nekk ci ndigal te loolu moo la dal wallaahi te ñun ba ñuy dee ñuy ñàkk ñuy am ci ndigal la ñuy wëy